dal leen ak jàmm yéen ñi nga xam ne rek yéenay topp les talibé Sonko TV ki nga xam ne moo di Maimouna Ndour Faye ginnaaw nag bi nga xamee ni ministre bi ñu dénk wàllum communication daal nay génn fësal rek ci ay télé wala itam sax ay bërëbu presse yoo xam ne rek état bi xamu leen waaye itam reconnaître lañ fii ci réewum Sénégal ginnaaw nag moom ba mu limee rek télé yi nga xam ne rek ñoom la état bi daal di xam mu néew lool jamono ji mu mel ni rek télé bii di 7TV ñëpp daal di koy ràññee ci réew mu yàgg lool mu mel ni rek ministre bi boolewu ko ca ñenn ci Sénégal yi jàpp ne njuumte la waaye itam ki la di Maimouna Ndour Faye nag daal di génn def conférence de presse dal ci kaw boobule ministre di wax ne nag lépp ci ay teggin la koy daal di teg waaye nag mbir ma jaarul yoon benn yoon ndax kat 7TV liggéey na ci réew mi liggéey bu rëy boo xam ne rek ñëpp daal nañ koy gis waaye itam def na nag wàllum invitation bu mucc ayib ku nekk daal lay invité ñëpp daal nañ koy xam kon nag ministre bi la mu def xamu ko benn yoon ndax kat télé bii di 7TV ñëpp daal nañ koy ràññee mu mel ni rek moom dafa daal di mer ba futt moom Maimouna Ndour Faye di wax ne rek yàgg nañ koo fay ngir rek mu daal di publier ay mbir yu doy waar ngir rek teg ko ci teeg bakkan mu mel ni rek moom loolee daf ko daal di gantal muy wax ne rek musta nangoo yàq derub jàmbur benn yoon ci télé boobee di 7TV ni ki démb nag ginnaaw bi nga xam ne ministre bi génn na lim télé yi nga xam ne rek état bi xam na leen mu mel ni rek bari na ay bërëbu presse yoo xam ne rek état bi reconnaître leen benn yoon mu mel ni rek loolee nag bañ ci tudd 7TV nag tax rek Maimouna Ndour Faye daal di génn def ab conférence de presse jàkkaarloog presse bi waaye itam askanu Sénégal ngir rek ñaawlu ak naqarlu mbir ma nga xam ne rek daal nay xew ci ministre bi nga xam ne rek daal nay génn fësal ay télé yoo xam ne moom la état bi daal di xam mu bari ay yoo xam ne rek état bi mel ne rek xamu leen jamono ji mu nekk nag lu doy waar jamono ji nag tax rek moom mu génn di dal ci kaw li nga xam ne rek moo di boobule ministre di wax waaye itam lépp nag ci ay teggin rek la ko daal di tekk waaye itam ci ay norme moom mii di Maimouna Ndour Faye ba yëkkati yooyu la kaddu jëme ca boobule ministre ñu wax ci keneen mu di Jimbori mi nga xam ne rek ñëpp ràññe nañ ko ci réew mi di réewum Sénégal moom nag yëkkati nay kaddu ñëw ci Adji Sarr li nag nekk nag loo xam ne jaaxal na Sénégal yi mu di Adji Sarr mi nga xam ne rek nemmeeku nañ ko buñ ne Adji Sarr xel yëpp dem ci Ousmane Sonko moom Jimbori la mu daal di xamle moo di Adji Sarr mi marié na maanaam Adji Sarr dégg na alxayri kon Jimbori moo xamle loolee ka takk Adji Sarr nag du kenn ku dul ab tubaab moom Jimbori moo ko daal di xamle di wax ne rek Adji Sarr ab tubaab moo ko daal di takk di wax ne képp koo xam ne rek tooñ nga Sonko bëccëgu ndara kàmm da nga koy daal di gis ndax Adji Sarr kuy ëmb nit ku ñuul du ko soxla ab tubaab moo ko daal di takk muy wax ne kii di Adji Sarr këram yor na fa ñaari xaj maanaam ñaari chien yoo xam ne bu ci nekk rek daf ko daal di tuddee kilifa fii ci Pastef maanaam daal kilifa goo xam ne rek dafa dëkk Sénégal nekk Pastef mu di ñaari kilifay Pastef yi mu mel ni rek Adji Sarr ñaari xajam yooyu ñoom la ko daal di tuddee ñenn ci Sénégal yi nag ña ngay daal di ñaaw njortu di wax jëm ca mbir mu nekk nag lu doy waar loo xam ne rek jaaxal na Sénégalais yu bari jëm ci wax jooju nga xam ne Jimbori daal na koy wax